Salaamaaleykum mbokk yi àndal seen chaîne YouTube Daare Alquran. Ñu leen di nuyu di leen ziar waaye tamit di leen bal xaq di leen bal di leen yàlla boole ñu bal jégal ñu suñuy bakkaar waaye tamit nangu ñu suñu jàmm. Mbokk yi comme ni nga baaxoo def chaîne ci leçon yi toujours di la wax ni nag bu dee abonné goo nga abonné chaîne YouTube Daare Alquran foofu ngay bés foofu bind sabonné texte bi doon notification bi texte bi doon jëm bi mooy tax nga xam ni yéen a ngi rafetlu liggéey bi. Mbokk yi dem si tabla bi comme ni nga baaxoo def waaye tey li ñuy jàng mooy xam ngeen suñu leçon démb bi ñu ngi jàngoon lan mooy sëdda ak naka lañ koy defee. Tey li ñuy jàng mooy masque ñaari masque yi tegaloo. Benn masque lañ daan gis mu nekk ci kaw léegi bu fekkee dafa nekk ñaar yoo xamante ni dañoo tegaloo nekk si kaw ñoom ñaar naka lañ koy jàngee comme noonu ñu ko gisee si tabla bi. Xam ngeen jàngoon nañu a ba ta sa waaye bii dafa nekk boo xam ala waaye dafa am ñaari masque yu tegaloo. Ba pare mën leen am xëcc si côté bi comme noonu ñu ko gisee kon li ñuy wax an an gis nga dafa am ñaari masque yu tegaloo bi si topp di ban gis nga boo xoolee dafa am bala ba pare mu am benn xëcc ci wet gi comme genre alif ba pare am ñaari masque kon mu nekk ban bi si topp di jan gis nga jan abata sa leen jàngoon waaye ba tey ñoom ñaar benn dañ ko jaxase fii jan bi si topp di dan gis nga dan day am xëcc si wet gi dan waaye kenn du ko xëcc nag dangay wax dan bu fekkee ñaari masque ñoo tegaloo fekkee teglawul nag danga naan da daa kese waaye fekkee dañoo tegaloo danga naan dan bi si topp di hën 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 bi si topp di wan wan bi si topp di zën gis nga ñaari masque zën bi si topp di xan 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 bi si topp di tan ton comme ton du tan de ton tol to ton bi si topp di yan ñoo bit bi suub ñu am fi lan kan gis nga ka ñu masque ñaari masque kan bi si topp di lan gis nga lan gi foofu ñu koy bindee bu dee ñaari masque la lan noonu ñu koy bindee bi si topp di man gis nga man gi ñu koy bindee foofu tamit man bi si topp di nan gis nga nan bi si topp di son gis nga son so la so son bi si topp di an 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 bi si topp di fan gis nga tomb bi ci suuf lay nekk fan mu am ñaari masque bi si topp di don don bi si topp di on on gis nga on bi si topp di ran bind bi suuf ran ran bi si topp di san gis nga sa day leer sa san bi si topp di san gis nga sa balaa ñu àgg si san kon bi si topp di tan kon tan ma si topp ba pare san dogal ñëw tan mais am ñaari tomb tan bi si topp di san gis nga san bokk tag san bi si topp di xan xan gis nga xan bi si topp di zan gis nga zan gis nga zan bi si topp di ron gis nga ron ron bi si topp di ron gis nga ron ak xan bokk du ron bi si topp di chan chan kon day leer chan kon ñu bàyyi si xel baax baax masque yett bu tegloo mooy an ban tan san ba mu jeex comme ni nga ko waxee léegi kon ñu bàyyi si xel baax baax ci leçon yi tey def naa leçon bi loolu la woon bu ko defee di leen jaajëfal baax baax si suivre bi ak taaxirlu gi di leen dig dajeel beneen leçon incha allah bi jërë ngeen jëf.